لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara di leen ñaaral jàmm ak tawfiq ak tey siit di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñu boole jàmm. su ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jël ziyaar gi nag di ko teg ci loxo al oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayyadahu-llah wa nasarahu mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gi la ci sang yu góor yi ki jigéen ñi ak asatisil ajidda il kiram ak fu ñuy waay man di dégloo radiyallahu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ilal hadrati rabbi bu mawlay Cheikh al Islam al Hajj Ibrahima Niass gi taxawoon ci waxam jum ne wa jituka abadan daarian mutasabbisan fa awil iltifatan qadiman jaa mgrama man yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jaam bi dikkal na la dikkal naa la ci jaam boo xam ne ku toroxlu laa ku jàpp ci simban la mu ne waaye gëstu ko gëstu daal ba ne boo xam ne daal dikk na muy kun soppaloo mu ne muy ban aji bëgg la nag faqiran aji ñàkk la aji aajo xoola saayiran aji laaj la jaa dikkan nag saayiran di woykat yu juba mu ngi dagg nag fayaa fiali manding yi xaasata laqana sheyban ak màgget ak bi jaawa maxrama ak màgget mu ne jàmbikat soppe la waaye nag ku ñàkk la ki aji laaj la dikk na di woykat dagg na kaa li manding yépp nag te booba fekk na mi ngi làkk ak bi jaaw ak màgget ànd ak loolu yépp nag terewu ko dikkal yi nga xam ne moom rekk la bëgg moom rekk la sopp ak bi jaam ak màggetam terewu kaa dem ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ndax dem na kat ba mu yàgg ci ak mageem ak wéradiyem njaboot gi ne ko léegi nag am nga ngànt pour mën a dem nag mu ne yaquluna laa taxruju li suqmin wa mahramin fa uzruka min asamti zahirati awdahu fa qultu safa suqmi wuqufu bi baabi an tibbi yuqnini kaman zalla ijrahu mu ne ñu ngi naan ma Cheikh Ibrahim yow nag léegi nag xam nga ngànt sa ngànt daal moo gën a feeñ jant mu ne dàngkat kon léegi nag mën a ngaa toog mu ne déet man moom kay du mën a nekk wax li may saafara kat mooy toog mooy taxaw ci bunte bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam kon ngànt amut wa tax mu ne kon soppe bi dikk na di aji laaj di aji ñàkk ñëw na di woykat fekk ne mi ngi daggaal yi mànd ngi waaye nag mi ngi béjjaaw te mi ngi màgget wa tax mu ne muy ban aji bëgg la faqiran aji ñàkk la aji haajo wala saayiran aji laaj la jaa dikk na saayiran di woykat jubu mi ngi daggal fiyaa li mànd ngi haza làq na sayban ak bi jaawam axrama ak màgget fa innaka naka yow kat xayru naas yaa gën ci nit ñi min xayri maw ummatin yee ci gën ci xeet ila xayri mawlaa jëm ci gën ci borom qad daawata hoote nga waa mima aji matale mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yow yaa gën ci nit ñëpp daal aadama yëpp daal yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ca gën te loolu sikk nekkul ci yaa gën ci nit ñi gën ci xeet jëm ci gën ci borom mu ne dëgg-dëgg woote nga nag te sa woote gi dafa matale ñëpp nag kaffatan linnaasi la ñëpp ci la ko yàlla yónni moo tax yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg moo raw ñëpp moo raw mboolem leen biyaay moo leen ëpp ñëpp xam-xam
ndax it nag nit ku nekk dangay joxe sa dépasse comme sa nit nam toll moom bu ko yàlla yónnee ci ñëpp ba nag nga war a xam ne nag yàlla jox na ko dëgg xam-xam boo xam ne joxut ko mboolem leen biya yu ko jiitu woon moo tax ma ne fay naka yow kat xayru naas yaa gën ci nit ñi min xayru ummatin jógee ci gën ci xeet ila xayri mawlaa jëm ci gën ci borom ka daawata woote nga am ami maa ngaa ji matale fa suttal waraa dëgg sang nga mbindee fi abdalilaay jaamu yàlla stafie naa nga ji rammuñu li wal hamdi drapeau cant nag fi ka fay ka mu ngi sa ténqali ala ba ji yëkkati ko adama ba aji màgg mu ne yéen taal mata alayhi salaatu wasalaam nag yow yaay sang mbindaa fàkkoon yi nag ñëpp nag yaay seen sang te loolu waxoon na ko ana sayidul waladil adam wala faqra man kat maay sangi nit ñi sangi doomu aadama yi mana te loolu kat puukaroohuma ko kon lu muy puukaroo mu nekk ak jaamub yàlla mu ne ko nag yaa aji rammuñu te drapeau cant nag si tenqali ci lay nekk ba ji yëkkati ko ba ji màgg waaye lii foor na di fa suttal waraa sanga mbindeefi abdalilaay jaamu yàlla safiana nga ji rammuñu li wal hamdi drapeau cant fi ka fay ka mu ngi sa tenqali ala ba ji yëkkati ko waa azama ba aji màgg li dillika sa keppaar gile ya wii ci lay weedul anbiyaa wal anbiyaa yi wa kullum képp kenn si ñoom yaraaka daal gis aban li kulli ngay bàyyi ñeen ñëpp aw faa yaa gën a matal kolere aramaata yaa gën a yërëme mu ne ko sa keppaar gi nag ci lay leen biyaa yëpp daal di wéedu ëllëg yawmal qiyaamati kenn ku nekk si ñoom daal gis na yaay bàyyi ñëpp nag ëllëg yawmal qiyaamati boo xamee ne yàlla takkaayoon na turam woow di muntaqimu aji fayu ba baa nag ñëpp rek dana nekk ci tiitaangeeg njàqare lan biyaa yi muccin ci ak mursalina yi ñoom ñëpp dañuy dugg ci loolu tiit njàqare doomu aadama yi nag ni ñëpp nag bu ne neen di seeti nag ñi nga xam ne ñooy leen biyaa ak mursalina yi kun dikk rek nga ne joxe ngant aadama mu ne maa lekkoon garab ga isa mu ne man kat sama nit ak maa ngi ma topp ne maa yàlla Moussa xibti ba maa ko rayoon Ibrahim non kun ci wax rek nga indi aw lay teg ca kanam mbir ma gën a métti ñu ne neen seetat ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bin dikkee rek ma ànd ak nit ñi nag ñëw ci kanam boromam ba nga daldi sujjóot yàlla ne ko tey du bésëb sujjóot laajal ma jox la wa tax Baay sax waxoon na ko si jaame na ko wa rabbu qaala lahu sal tuxta wasfaxtu safax kaasira nasabi yawi ilayhi fi amun la lahu wazarun siwaahu ina siwaahu min waral wujubi yasqi wa yasfahu mahmudul maqaami wa maqsuudul anaami wa hada muntaha talabi ay waay iskaay ci way yoo xam ne way rafet la ma ne yàlla ne ko laajal ñu jox la sàkku la ram rek ñu ram loola mbooloo mi yëpp daal di weedu ci moom bés boo xam ne benn wéer waaye amul nag lu dul wéer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñëpp a ngi ca gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw nag ramu mbindaa fàkkoon yëpp moo tax mu ne kon nag di zillika sa keppaar gi wi dina ci wéedu anbiyaaw yonent yi wa kullum képp kenn si ñoom daal yaraaka daal a gis kat aban ngay bàyyi li kulli ñeel ñëpp aw faaya aji gën a matal koléere wa arxamaata yaa gën a yërëme fa jaahun daraja ka haada comme lii lam yi di xatut de an qadimihi si bëkk néegam bi fa ku nekkal li ñeel ma chafeen aji ramm ballu fi nekk ajir nii làq ma nag te kuru mang ci te dange mu ne daraja ju mel nii dëgg-dëgg xam nga ne du xat ci bëkk néegam bi nga xam ne amul soxla lu liggéeyal ko mu ne dëgg-dëgg nekk ñeel nag ràmm ma waaye lu fi nekk sax nag ma làq nag te defee ko sa tranga rek di sa taw jaba su fekkoon war a leef neen ko daamu ci liggéeykat yi xet xan ak gore mu àjjalaa bati bu nu yàkkamti da des sëy bi fa bi jaaw ajuma nde njortu naa ne ana et xii naka sama gore taatama wareef na mu ne su fekkoon ne daal liggéeykat yéen taalmata alayhi salaatu wasalaam doonoon jël retraité kon de daal bu demee ba màgget jël retraité mu ne kon de sama retraité moom dafa daal di jot waaye liggéeykat yi yéen taalmata alayhi salaatu wasalaam amut retraité liggéey raak moo tax isa taw jaba su war a leefoon
alqudaamu ci liggéeykat yi it xan ak gore mu àjjalan ba di bun yàkkamti ida sëy bi fa bi jaaw aaju dëgg njort naa ne ana it xëy naka sama gore taxatte maa wareef na mbokk yi xam naa kon su ko defee ñu taxaw fi lu ci rafet si yàlla لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.